foog ngay dugg ci leer yi mag yi pour nga mën a dégg lu Serigne Mountakha wax bu demee ba ne ko dëkk Serigne Touba bii am na li ko fi yàlla sedd soxool di ko naan yow yaa ngi fii ñëw di xeex nit ñi ñun ñoo wax ne fii kenn du fi politique nga ne yow da nga fi politique du ko wax ne ñu waxoon ne fii kenn du fi militant kenn du fi milité nga ne yow da nga fi milité du ko wax ne Ousmane Sonko maa waxoon ne fii ci dëkk bi fii maa fi tere politique ak meeting te yow yaa ngi fii forcé fii mais Serigne Touba di nga fi jàkkaarloo moom Serigne Mountakha du ko waxee noonu da koy wax ne dëkk bi li fi Serigne Touba sedd li fi yàlla sedd Serigne Touba doomu aadama mënu ko dindi fa lay yem. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax ñu dem déglu ji Kandé fen yi nga xam ne fenal na ko Serigne Mountakha di jéem a détourner ay waxam sama gars yi lii nag mu ngi bëgg a ëpp loxo Serigne Mountakha toog wax ay waxam ñëpp di ko dégg seede yi nga xam ne seede na ko ci Ousmane Sonko Kandé am fitu toog naan day jéem a détourner waxu Serigne Mountakha sama gars yi ñu seetaani vidéo bi da ngeen comprendre bu baax a baax li ma leen di wax après ñu dem déglu ji kàddu yi nga xam ne Serigne Mountakha wax na ko ci Ousmane Sonko bu leen fàtte nag di abonné di liker di partager bëgg naa daal benn view bu nekk benn abonné yéen a ma gën a xam. gën a sóoraale réew mi bu nit demee ba ne la saa waay quand on est obligé de rappeler à Ousmane Sonko am na ñu am yaakaar ci yow ça ne va pas. mais oui quand on est obligé di dem di fàttali Ousmane Sonko am na ñu am yaakaar ci yow c'est que Ousmane Sonko nekkul ci yoonu dëgg nekkul ci yoon bu baax loolu la ko sëñ bi di wax. sinon y aurait pas de nécessité de lui rappeler cela bu fa président demee sëriñ bi waxoo ko ne Sénégalais dañoo am yaakaar ci yow de parce que xam na ne jubbantiku na mu ngi ci yoonu dëgg Thierno. dëgg-dëgg la rek bu fa président demee sëriñ bi waxu ne Sénégal dañu am yaakaar ci yow parce que soxloo ko parce que xam na ne ki toog ci kanam moom xam na loolu mu ngi jubbantiku mu ngi tege ci yoonu baax yoonu dëgg waaye keneen ki comme mu ngi ci yoonu dëngal. nekkul ci yoonu jàmm ci fitna la ne. sëñ bi ne ko sëñ bi fàttali ko ne dafa am ñu am yaakaar ci yow. nekkal ci loolu pour nga ban leen trahir. loolu la déggee ko noonu. waaw parce que waxu yàlla pour nga mën ko dégg. il faut que nga mën a décoller. waxu yàlla pour nga dégg ko il faut que nga mën di décoller boo nekkee ci suuf si doo ko dégg da ngay décoller di aal di dugg ci kaw di yëg di dem ci dimension yi. sëñ bi nag boo pour nga dégg ko foog ngay décoller. bu ñu yem ci niveau Ousmane Sonko. niveau Ousmane Sonko suite booti la gatsa la xeex la. saagante la xasante la. ak tuumalaate loolu mooy niveau Ousmane Sonko boo desee ci niveau boobu doo ko moom ci dimension am. soxolu di naan Ousmane Sonko bandi nga xeexkat nga xulookat nga soppil ci jikko am nañu yaakaar ci yow. déedéet day wax ne am nañu yaakaar ci yow. nekkal ci loolu. yi si des yëpp man Kandé maa ko mën a wax. foog ngay dugg ci leer yi mag yi pour nga mën a dégg lu Serigne Mountakha wax. bu demee ba ne ko dëkk Serigne Touba bii am na li ko fi yàlla sedd soxool di ko naan yow yaa ngi fii ñëw di xeex nit ñi ñun ñoo wax ne fii kenn du fi politique nga ne yow da nga fi politique du ko wax ne ñu waxoon ne fii kenn du fi militant kenn du fi milité nga ne yow da nga fi milité du ko wax ne Ousmane Sonko maa waxoon ne fii ci dëkk bi fii maa fi tere politique ak meeting te yow yaa ngi fii forcé fii mais Serigne Touba di nga fi jàkkaarloo moom Serigne Mountakha du ko waxee noonu da koy wax ne dëkk bi li fi Serigne Touba sedd li fi yàlla sedd Serigne Touba doomu aadama mënu ko dindi fa lay yem léegi boo bëggee dégg wax ji lu muy signifier foog nga décoller xam nga décoller foog nga décoller yëg ci kaw fekk sëñ bi ci kaw fu mu toog boo amul nopp bu am barke nag doo dégg fu muy waxee loolu mooy waxu kilifa noonu lay waxee boroom xam-xam noonu lay waxee ñi yàlla may noonu la ñuy waxee tu parles en parabole très bien en parabole tu parles en parabole da ngay junju nopp yi am barke yi fekk la dëgg li ngay wax loolu lay dëgg Thierno Malick loolu la moo tax bu fa Bassirou Diomaye bu mu toogee ci kanamam waxu ko ne sénégalais dañu am yaakaar ci yow parce que xam na ne waa ji xam na loolu. kon li ngay wax nii dafa mel ne yow ni nga ko déggee. bul wax dafa mel nii li sëriñ bi wax. du noonu la ko tey li bokk Pastef déggee. parce que daa am dëgg-dëgg yow mosu nga gis Pastef fa am dëgg-dëgg. parce que su ma waxee léegi Ousmane Sonko mooy yàlla mooy ku baax ki mooy ki siw mooy borom daraja mooy soppiroo mi suba ñu dagg ko dañuy fàttali li ma la waxaloon Ousmane Sonko yëpp ñu partagé ko. sama gars yi déglu ngeen ne Kandé wax ci Serigne Mountakha ba pare détourné na ay waxam waxee na ko noo xam ne Serigne Mountakha waxul loolu moom nag moo am fitu toog di fenal sëñ bi mais ñun taalibe ñun duñ ko def quoi ñu dem déglu ji li Serigne Mountakha wax ci Ousmane Sonko après ñëwaat léegi gars yi. ñoom ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu teg leen ci réew mi yàlla gàttandu leen ak tawfeex ju rëy li ñu yéene lépp yàlla bàyyi leen fi te wéral leen te kattanal leen bañ àggale seen yéene gannaaw yéene ji moom njariñal ñëpp la
mu ne kon loolu rek mooy li ci am solo. jërëjëf jërëjëf président Ousmane Sonko ñoo ngi sant bu baax. mu ne kàddu yii nga mujjee wax rek doy na lépp jarul dolli dara xanaa gën a dalal suñu xel rek di la seereel rek ne gannaaw bu ñu ko seereele suñu borom yéene ju baax rek moo fi nekk. fii ñu toog sëriñ bi rek lañ fi toogal tooga fi ak taalibe fas yéene doon ab taalibe ba faaw ndax sëriñ bi amul mbokk taalibe rek la kon nag na seen xel dal bu baax ndax nekku sëriñ bi boole gi ko suñ borom boole Sénégal mu ne Sénégal am na ci tawfeex ju rëy buñ ko xamee ak buñ ko xamul kon xel mën na fee dal sëriñ bi fàggu na lu mat a fàggu te réew mi ca la bokk ñaan na it lu mu war a ñaan ak ñaan na te réew mi dara jiitu ko ca lenn jiitu ko ca mu ne kon président Ousmane ñu ngi lay seere suñu cant yàlla bu baax di leen seereel suñu cant ak yéen ndax lu baax rek la ñu yéene ci yéen nga xam nañ yéen it lu baax rek ngeen yéene kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom gàttandu leen ak tawféex li sémb bi di rëy yàlla na ko suñu borom yombal te yéwénal ko te barkeel ko loolu rek la ñuy ñaan loolu bi ñu ko dee ñaan ci réew mi yaakaar naa ne yéen la ñuy gën a dimbali ginnaaw yéen loolu mooy seen yitte mooy seen yéene mu ne lu ñu ñaan ci réew mi rek yéen a ci jiit kon jërëjëf liggéey baa ngoog ñoo ngi fi daal mu ne fas yéene sax ci li nga xam ne mooy suñu watteef bàyyi leen ci xel bu baax kon baye boo seen xel dal bu baax te ñu bokk ànd góorgóorlu di yéene lu baax di def lu baax di wax lu baax mu ne sëñ Tuubaa loolu la gën a fësal ci ay ndénkaane yéene lu baax di wax lu baax. tey Kandé lañ leen indiloon tey déglu ngeen Kandé li mu wax quoi non Kandé daal moom moo am fitu toog di fenal Serigne Mountakha quoi su déglu ngeen li nga xam ne Serigne Mountakha moom ko doon woo Ousmane Sonko ak li nga xam ne Kandé loolu la wax ne Serigne Mountakha loolu la doon woo Ousmane Sonko quel gàcce waaye lii ba kañ quoi sama gars yi lii nii ba kañ mais dee leen yokk abonné yi nag sama gars yi dee leen yokk abonné yi di like di partage vidéo bi Kandé daal nee na Serigne Mountakha dafa wàññi Ousmane Sonko daf ko xas te yéen ñëpp dégg ngeen vidéo bi li Serigne Mountakha wa Ousmane Sonko bañ na ko ba sax bi Ousmane Sonko waxee ba pare bi mu waxee ba pare Serigne Mountakha dana ko jarul woon sax ma si wax ndax yow wax nga lépp nee na moom li mu bëggoon wax yépp Ousmane Sonko wax na ko quoi kon Kandé moom xanaa beneen sëriñ la doon seetaan yaakaar na Serigne Mountakha la man dafa am benn vidéo bu may dégg ci TikTok bi fan yii nii sax est-ce que du Kandé moo def vidéo boobu noonu dafa am waa joo xam ne dégg naa ko mu naan yàlla gis nañ ko mu sol yére bu weex tàll ci TikTok bi laa gisee fan yii nii quoi
mu ne yàlla gis naa ko mu sol ay yére yu weex tàll. dama yaakaar ni Kandé moo doon wax loolu quoi ndax Kandé sëriñ bi nga xam ne moom lay expliqué nii ne loolu la wax Ousmane Sonko man fekkee Serigne Mountakha la man gisuma dégguma fu Serigne Mountakha waxee loolu Ousmane Sonko wala moom fen la si jublu quoi fen la si moo am ñàkk jomu sëriñ bi wax bu pare nga toog de détourner ay waxu sëñ bi quoi Serigne Mountakha. Kandé loolu la def quoi mais Kandé moom lu mu wax baax na quoi ndax moom gëm naa ne du Sénégalais quoi maa ngi dégg mu naan xaw ma Kolda la dëkk xaw ma fan mais Kandé moom yaakaar naa Guinée Bissau la dëkk moo tax muy jéem a waxal sunu sëriñ yi nga xam ne ñoom lañ yaakaar di leen jéem a waxal loo xam ne du dëgg quoi non Kandé moo am fit yow Serigne Mountakha toog wax ay waxam Serigne Bass Abdou Khadir toog wax ay waxam moo Ousmane Sonko comme si ñoom chaque jour ñooy nekk ndax mbégte bi nga xam ne am na ko ak seede yu rafet yi nga xam ne Serigne Mountakha ak Serigne Bassirou seede nañ ko Ousmane Sonko seede nañ ko ci Ousmane Sonko yow Kandé nga ñëw am sa fit toog di jéem a détourner waxu sëñ bi quoi te ñun ñëpp xam nañ li fa xewoon ñun ñëpp seetaan nañ vidéo yi déglu nañ li Serigne Mountakha wax déglu nañ li Serigne Bass wax yow nga toog di jéem a détourner waxi Serigne Mountakha. Kandé yaa am fi ñun Sénégalais yi moom lii ñemewuñ ko quoi yow nag yaa xamul waaw yaa xamul quoi moo tax ngay jéem a toog di jéem a fenloo sëriñ bi mais loolu moom ñun duñ ko def. bëggee naa leen gars yi abonné leen di like di partager ba ci beneen vidéo sama gars yi jaajëf.